أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نبر وقلبي أرشدا mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di santat yàlla bu baax di ko ñaan mu defal nu ak nangu ci mboolem li ñuy def lépp daraja Sëñ Tuubaa di leen fàttali ni ñoo ngi jub weeru koor nag weer la woo xam ni weer wu rëy la wu màgg ndax ci la alquranul karim wàcc te itam ci la laylatul qadri nekk di weer woo xam ni nit yàlla yi dañ ko fonkoon am na ci nit yàlla yoo xam ni dañ ko daa gàttandoo nit ñu bari ba jamono sax bari na ñoo xam ne ñetti weer yi moom dañ ko koy gàtt ñaari weer yi dañ ko gàttandoo mooy rajab ak saabaan bu ko defee woor ko nit yàlla yi nag ñoom dañoo xam ne juróom benn weer lañ ko daa gàttandoo gunge ko juróom benn weer nga xam ne at mi yëpp weeru koor la ci ñoom kon weer wu rëy la bu màgg la ci képp koo xam ni yàlla ñor na la waaw Sëñ Tuubaa bëggoon ko lool itam daa wax ne moom da ko bëgg xubbu zaat inni uhibbuka xubba zaati loolu wax na ko ci weeru koor uhibbuka ya shahra siyaami bila ghishin kon weer wu màgg la bu mat a bàyyi xel la bu mat a fonk la bu mat a sonne la bu mat a góorgóorluwaat la te yeesal pas-pas ak ngëm yàlla fexe ba ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dara wax ne ki gën a ñàkk wërsëg gën a tumuranke mooy ki nga xam ne weeru koor ñëw na ba dem te yàlla jégalu ko ay bàkkaaram ndax ngir yàlla jégal la daa yomb ci weeru koor kon noo ngi ñaan yàlla mu fekk nu ci ak jàmm te mboolem luñ ci def ci lu baax yal na ko yàlla nangu te yal na yàlla jaare ci musal nu ci mboolem xeeti mbas yi ak jàngoro yeeg ak jafe-jafe yi nga xam ne moom la jaam ñi nekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na xadis bu gudd boo xam ni wax nañ ne bu weeru koor bu weeru baraxlu wii di jeex daana waxtaan ak nit ñi di leen soññi ci weeru koor wi am na xadisu Bayhaqi bi Salmaanul Farisi nat li donte am na tuuti jafe-jafe xadis bi waaye dafa ci biir xadis bi di xadis bu gudd boo xam ni yi ci ne daa nekkaat ci yeneen yu wér waaye moom dafa wax ne ci mujjug weeru baraxlu bis bi ci mujj ci la leen yonente bi dajale xutba bu gudd wax ne weer a ngi nii woo xam ne bu barkel la am na ci guddi goo xam ne moo gën junni weer yàlla farataal na ku ko woor te bëgg na itam ku ci def ay naafila wax ne képp koo xam ne def nga ci lu baax ci biir weer wi yaa ngi mel ne ko def farata ci lu dul weeru koor maanaam yu baax yi ngay def ci xeeti naafila ak jëf yu rafet ak jëf yu baax ba ci jikko ju rafet yi nga xam ne moom nga ci jëflante ak nit ñi yooyu yëpp day am darajay farata yi ngay def ci lu dul weeru koor bu fekkee da ngaa def benn farata nag ci biir weer wi moom da ngaa mel ne ko def juróom-ñaar fukki farata ci lu dul weeru koor kon weer wu rëy la weeru muñ la loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax di wax ne si weeru àjjana la weer la woo xam ni lenn rek lañ ci faye maanaam li koy fay mooy aljana weeru dimbalante la ak weeru boo xam ne yàlla ci yokk wërsëg yi képp koo xam ne dogal na ci benn doomu aadama
yàlla dana ko jéggal mboolem bàkkaaram yépp te dana ko goreel ci sawara ku ci dogal benn doomu aadama rek waaw nee na yonente bi nee na boobu dañ ko laaj ne ko ndax am na ci nun ñoo xam ne moom amuñu sax ñoom luñ dogee bay dogal keneen waaye yonente bi ne leen koo xam ni danga jox nit ab tàndarma sax mu doge ko am nga yool boobu koo xam ni danga jox nit am soow wala lum naan wala loo xam ne lu mën a doon rek loo xam ne doge na ci koram rek am nga yool boobu boo gisee murid yi fonk ndogu yi lii ak yu mel nii rek moo tax waaw Sëñ Tuubaa moom Sëñ Basiiru wax na ne bu weer yu masaa jóg daana dajale nit ñi rawatina murid yi rawatina dongoy tarbiya yi di wax ak ñoom di leen wax ñu waajal weer wi daana wax itam ni seytaane dafa xam ne buñ àggee ci biir weer wi dañ koy tënk ba dootu mën a te yàqal kenn dara moo tax nee na balaa saabaan bi jeex balaa weer wi jeex ci lay fexe ba sa xol mu am lu mu ci ji lu mu ci jëmbat loo xam ne boo duggee ci biir weer wi mu jebbi dana am lu mu la bàyyee loo xam ni ndax fi ne seytaan danañ ko tënk ci biir weer wi waaye nag sa bakkan bi mi ngi fi sa bakkan nag dana am lu mu ci jëfandikoo loo xam ne ak lu mu ci bàyyi ak jeexit yu mu ci bàyyi joo xam ne soo góorgóorlu wut fugloon teg moom fii ba mu bañ cee dugg ci waxtu yi boo duggee ci weeru koor wa itam dana la yàqal lu bare bare loolu Sëñ Tuubaa daana ko wax mboolem taalibe yi ci jotaay yi mu daa def ci mujjug Saxbaan loolu Sëñ Basiiru nettali na ko kon loolu moom mooy weeru koor seytaan yëpp dañ leen ci tënk ubbi bunti àjjana tëj bunti sawara iza jaa ramadan futtihat abwaabul janna xadisu Buxaari am na feneen foo xam ni dafa wax ne iza jaa ramadan futtihat abwaabu sama wa xulliqat abwaabu jahannama wa sulsilati shayatin ramadan bu ñëwee bunti asamaan yi dañ koy tijji bunti sawara dañ koy tëj seytaan yëpp ñu jéng leen waaye nag sa bakkan moo fi des te bakkan moom léeg-léeg noonu ma la wax seytaane ni Sëñ Tuubaa wax ne dana ci jéem seytaan da ci jéem a jëmbat loo xam ni biir koor gi ca lay jebbi kon loolu nag fii ne nii lañ war a fogloon teg moom waaw Sëñ Tuubaa itam daana wax ni koor du cegee ni ñi koy def ñëpp ñoo yemu bi yool am na ñoo xam ne danañ woor waaye xiif bi rek lañ ci am xiif rek lañ ci am loolu wax na ko ca Masaalikul Jinaan wax na ne summa siyaamun tabihu lam yanxasir fi adami al akli faqat fi mactubir id rubba saaimin maa aljamaa laysa lahu fihi siwa almajaa waaw donte nag am na ay xeeti koor yoo xam ne xëy na buñ duggee ci biir koor gi dañ ci gën a dikk moo koor gi nga xam ne moom la sunu classe gi koor niti simple yi bokkut ak koor yi ñi nga xam ne ñooy alxawaas bokkut ak ñi nga xam ne ñooy xaasatul xaasa ñetti xeeti koor la koor gu njëkk gi mooy nga bàyyi lekk rek ak naan fexe ba bàyyi ko ci bëccëg bi loolu moom yomb na am na ñoo xam ne bu koor ñëwee moom guddi gi far la ñuy soppi bëccëg di def maanaam guddi gi moom duñ ci nelaw waaye bu bëccëgee nag ñu nelaw bu bëccëg yëpp daanaka ba takku sànn xam nga loolu yow yàlla de moom yow fexe nga ba yow lekkoo naanoo rek waaye maanaam koor moom defoo ko waaw bu ko defee nag loolu mooy sawmul awaam moom la imaamul Ghazali wax sëñ biir moom la way noonu ci Masalikul Jinaan koor gi ci topp nag mooy kooru xawaas ñi gën a góorgóorlu nit yàlla yi nga xam ne ñoo nekk ci digg bi ñooñu mooy ñi nga xam ne ñu sàmm seeni cër ba cër bi lenn lu bon du ci jaare doo xool lu bon doo ko diglu doo ko wax doo ko jëfandikoo doo dox jëm ca doo ko laal ci sa loxo loolu moo la sëñ bi wax ne fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi
فلتمسكوا عن نظرة إلى الحرام والمشي والسمع له مع الكلام وكل فكرة ردية كما تركتم أكلا وشربا علما mooy nga fexe ba sa cër yi nga bañ cee mooy yàlla bul xool lu xaraam bul dox jëm ci lu xaraam bul ko déglu bul ko wax say xalaat itam na nga fexe ba xalaat yu bon bu mu toq ci sa xel wala bu ci seytaane wala sa bakkat naree jëm nga fexe ba wëlbati ko jëmee ko ci xalaat yu baax waaw maanaam xalaat kenn ku ne mën na ci soppandiku ba xalaat yu bon du toq ci moom na xalaat yu bon léeg-léeg yaa koy ubbil sa bopp tey boo seetaanee lu bon loolu da day jural xalaat yu bari yoo xam ne day ginnaaw ba day ñëw ci yow loolu nag boo ko seetaanut xam nga nga bunt foofu waaw tey masalan mi ngi mel ne julli ni ko Sëñ Tuubaa wax ne bu fekkee ne góorgóorlu woo bu mën a am ak teewlu ci li dul julli fi ne julli boo ci àggee doo mën a teewlu masalan tey boo dee seetaan ay teleek yu dema noonu ba julli jot nga ñëw rek kàbbar loolu maanaam sa xel du ne ci li julli gi ci la nga doon seetaan lay ne waaw maanaam bët lépp lu mu tege rek xel da ci daa tàmbali xalaat fexe nag bu bunt yooyu rawatina xibaar yi nga xam ne amul njariñ te bari loolu léegi xeet yooyu yëpp nga tëj ko sa xol ci leneen ci yàlla rek lay ne ak ci yonente bi ak ci sëriñ bi loolu nag mooy koorug ñaareel gi nga xam ne mooy alxawaas mooy gaañi yàlla yi xeej yi suñu borom yi waaye am na ñooñu nag ñu leen gën a kawe mooy ñi gën a xeej yi te mooy ñi nga xam ne fexe nañ ba seen xol woor ñii moom seen cërey woor waaye ñi gën a góorgóorlu dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne seen xol ci boobu mooy woor mooy li mujjee wax ne wa kulli fikratin radiyatin mooy sa xol lu dul yàlla du ci toq waaw loolu nag moo gën a jafe dem ba lu dul yàlla maanaam siwa mooy xayr ak axyaar yi yooyu bu ñu koy xam mooy lu dul yàlla rek du toq sa xol loolu moom ki ko def nag day libéré wu ci adduna bi monde matériel bii nii da ci génnew waaw nga xam ne dana jëflanteeg moom nekk ci nii waaye xolam dara lu mu ci jàpp amut lépp lu mu gisit xelam ci yàlla lay njëkk a dem yàlla la koy fàttali itam loolu am nañu ko yàlla tawfeexal ñooñu mooy xaasatul xaasa waaw ñooñu nag seenu koor moo gën a kawe te ñoom seenu koor mu amul dog seen koor googu amul dog moom dajeeg suñu borom rek mooy dog ga waaw ñooñu nag la suñu borom wax ne am na xadis boo xam ne dafa wax ne assawmu lii wa ana ajzi bihi am na beneen bu waxit li saa'imi farxataani maanaam ki woor am na ñaari mbégte yu muy am benn bi mooy inda liqaa'i rabbihi aw kama qaala alayhi salaatu wa salaam boo dajeeg sa borom maanaam benn bi mooy bu dajeeg boromam xam nga dajeeg boromam loolu mën nañ ko firee yool ba mu lay joxe ëllëg waaye mën a firi kooru gaay yi itam nga xam ne tey ñoom fu ñu dajeeg seen borom foofu mooy seenu dog foofu nag moom farxa ba dëgg-dëgg foofu lay ne mbégte ma dëgg-dëgg foofu lay ne ci daje ga ñuy dajeeg seen borom subhanahu wa taala teewul nag suñu borom wax na ne koor moom maa ko moom te maa koy fayal saa bopp nga xam ne moom lañ cay faye loolu malaayika mënu ko bind ndax xamuñu ko suñu borom rek moo koy fayal boppam as-sawmu lii wa ana ajzi bihi mi ngoog lii sëñ bi wax itam ci kooruk cër yi loolu yonent bi tudd na ko waaye loolu lépp xam naa ne danañ ci ñëw am na xadis boo xam ni bu ñu xam la bu siiw bu wër boo xam ni mooy wax ne nit ki bu wooree bu mu xuloo bu mu wax lu bon bu ñëwee di xuloog moom it na ko ne man damaa woor da nga koy wax ne ko man damaa woor xadis bu xaw a gudd la nga xam ne yonente bi wax na ca ne daa giñ ci yàlla ne nit ki bu wooree ba ngoon ba gémmiñam soppiku xeetuk gémmiñ googu mooy gënal suñu borom xeetuk misk ca la waxee nag lii ma waxoon léegi li saaimi farxataani ida aftara farixa wa ida laqiya rabbahu farixa bi sawmihi ida laqiya rabbahu waaw kon koor am nay secret am mbir yoo xam ne yu mat a góorgóorlu la moom weer wi fexe ba buy génn ndax kat wóor la ba xam déwén dana la fekkam déet fi ne déwén kenn mënta am garantie ne déwén fi ne dana la fekk
ginnaaw mën naa doon nag sa weer wi mujj da nga ciy farlu te xëy na ku mel ne sunu classe gi nga xam ne te yow la wees sag dund sànq nga ko ci yu kenn xamut moom occasion yu mel nii da nga ci war a farlu jàpp ne lii mooy sa koor gu mujj te ginnaaw yow mosoo def lu jàkk lu wér lu ñàkk sikk mosoo ko def ci lu baax yi ngay def lépp day xajam ndax doomu aadama li muy def ci ay jaamu yàlla dana bari waaye daa bari ay xajam-xajam yi ci tabbi ay ngistal ak ay naw jëf ak ñàkk a teewloog sàggan nag ci fàttaliku yàlla yu demee yooyu yëpp ay sikk la léegi nag yu mel noonu moo tax bu yu mel nii bu ñëwee rek nga daa aje farluwaat góorgóorlu yeesal pas-pas ak pastéef ni yonente bi xam man qaama ramadaana imaanan waxtisaaban woor goo xam ne tegu ci ngëm ak fas yéene sàkku tuyaaba ak jëfe ndigal yi suñu borom tabaaraka wa taala moom lañ koy def moom lañ ci def bu ko defee nag bu dee ci Maliki moom bis bu njëkk bi mën ngaa yéene weer wépp boo fi tukkiwul yéene ji mën naa doon jenn loolu ci Maliki nangu nañ ko nga yéene noonu mi wax rek yéene woor ngir jëfe ndigalul suñu borom tabaaraka wa taala ak fas yéene sàkku tuyaaba ak joxe farata ji ak loo ci yéene rek ci yéene yooyu te fexe ba bëccëg bi itam nga di ko dundal mu bañ a neen boo mënta ñàkk nelaw ci bëccëg gi itam nga limité li ngay nelaw te li ëpp ci bëccëg bi nga dundal ko jullit ñi boo seetloo xare yu bari yu am solo ci jamono yonente bi yi nga xam ne ci lañ gañe ci weeru koor la lu mel ne badar yow mu badar xare badar weeru koor la woon waaw ak yeneen ak yeneen fatxu Makka weeru koor la woon ak yeneen ak yeneen kon loolu laa bëggoon a tàmbale bu ko defee nag téere bi noo ngi doon waxtaan ba toll ci buntub tere yi nag jeexaloon nañ ko waaye bayit yi mujje woon day bayit yoo xam day wax ci yowmal xiyaam mooy li sëñ bi wax ne wa huwa alshafiu alladi abgi shafaatahu inda almamaati wa yowma alsafi walkadari yowmun yafirru min almawludi waliduhu fihi wa aynu min alatbaaci bilxadari yowmun yafirru xalilun min muxaalilihi yowmun tarama bihi niiraanu bisharari foofu lañ tolloon yaakaar naa leeral nañ lu bari itam ci mbirum yowmal xiyaam foofu waaye dama bëggoon bala noo jàll ci bunt bi ci topp nu taxaw tuuti ci li ñuy wax alaamaatu saa ashraatu saa dafa am ay mandarga yoo xam ni yonente bi daa waxoon ne mooy jiitu bis penc ñun nag bis penc la ñuy wax waaye saa buñ ko waxee mooy bis bi adduna tukki bis bi nga xam ne adduna bi ci lay jeex bis penc nag wala fii moom lañ koy tuddee léeg-léeg waaye bis penc mooy bis ba nga xam ne ci moom bu ñëpp dekkiwaatee ba taxaw fi kanam suñu borom yawma yaqumu nnaasu li rabbil alamin bu ko defee nag yi màndargaal jeexug àdduna ak tukkiteel àdduna loolu yu bare bari la yoo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci lu bare bari am na ci yoo xam ni ñëw na ba weesu moom am na ci yoo xam ne day ñëw di ñëw ba keroog mbir may agsi am na ci yoo xam ne nag moom mooy al alamatul kubra wala al ashratu al kubra alamatu saa al kubra mooy yi nga xam ne tey foo ko gisee xamal ne at yu néew moom la mbir mi jeex ñetti xeet la kon suñu borom junj na asraat yooyu wax na ne fa hal yanduruuna illa saata an taatiyahum baxtatan faqad jaa asraatuha asraat mooy alaamaat yi mandarga yi agsi na ba noppi léegi nag kon dama xam naa dama koy gàttal ndax lii mas na ci def at ndax bari waay bi mas na ci def at waaye dama koy amee ci ne ma tudd ko rek day wax xadis yi ci rot ak yu dema noonu dafa am yoo xam ni moom ñëw na ba jàll moom yoo xam ñetti xaaj la ñaari mën nañ ne am na ñoo xam sax dañoo wax ne ñaari xaaj rek la mooy yi nga xam ne ñëw na ba noppi ak yi ñëwagut waaye am na ci borom xam-xam yi koy xaaj ñetti xaaj mooy yoo xam ni ñëw na ba jàll ak yoo xam ni day am di am te jeexagut
waaye bari na ci yoo xam ne feeñ na ba nit ñi gis ko na ko yonente bi waxe woon rek mu demee noone am ci yoo xam ne nag moom ca mujj ga mujj lay am nga xam ne fa nga koy gisee ak fi adduna bi jeexee yooyu sax ñaari xaaj la moom it am na ci yoo xam ne diir bi muy tàmbali te loolu mooy dikkug masiixu dajjal masalan wala feeñu mahdi yu wala masiixu dajjal sax ñu bari wax na ni foofu la mujj ga moom foofu la tàmbalee masiixu dajjal nag bu ñëwee loolu mën ngaa def masalan gën jaa bari ay ñeent fukki at ci yenn xadis yi waaye ginnaaw loolu nag am na ci yeneen i mandarga yoo xam nag moom foo ko gisee moom ay fan moom la mbir nga xam ne moom dañuy tëj bunti tuub moom ba am ay fan moom moo ciy des moom maanaam mbir mi jeex na wala ay benn at wala yu dema noonu mi nga kon ñetti xaaj yooyu la léegi nag ngir wax ko ci lu gaaw rek dañuy wax ne ba ci jëkk te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd ko ci yi nga xam ne xew na ba noppi mooy feeñug rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama feeñug rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama loolu bokk na ci mandarga yi wane bis penc ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne bu'istu wa saatu ana benn xadis benn riwaay wax ne ana wa saatu ka haatayni talal ñaari baaraamam yi baaraamu bi ci digg bi ak baaraamu sànnikaay bi sababa wala wusta maanaam bii ngeen gis baaraamu bii ci digg bi ni mu sute bii diggante soosu rek fi ne sama diggante ak bis penc ak adduna bu tukki noonu la toll maanaam loolu moo lay xam ne kon bëriwut kon feeñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn la ci mandarga yi jóge gum fi jóge itam génn adduna làqu moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu itam ci mandargay bis penc la bokk te loolu am na ba noppi kon yii mooy yi nga xam ne am na ba noppi loolu it feeñ na ci xadis bi nga xam ne moom la Buxaari nettali te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne udud sittan bayna yaday saa mawti la ci jiital mawti mooy sama génn àdduna loolu ci mandarga bis penc ci la bokk na ci mandarga yooyu nga xam ne feeñ ne ba am ba noppi itam mooy xaru weer wi sun borom xaral na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu def ñaari gaal waa Màkka gépp gis ko adduna bépp it mel na ne jamono yooyu gis nañ ko ab diir mu dajalowaat loolu ci xar baax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mujizaat yi la bokk sun borom tudd na ko ci alquran iqtarabati saatu wanshaqa alqamar wa in yaraw ayatan aaya la ko tudde foofu yuridu wa yaqulu sihrun mustamir mi nga bokk na ci itam demuk saxaaba yi ba jeex tàkk dem gi saxaaba yi jeex loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junjoon na ko bokk na ci itam fatxu baytul muqaddas jullit ñi ubbi fi ñuy wax baytul muqaddas mooy fi ñuy wax Palestine fi na nii fi ñuy wax Quds baytul muqaddas mooy jàkka ja nga xam ne moo nekk ca biir Quds ca biir Palestine la ne moom la yahood yi bëgg a nangu ci biir ci loxo jullit ñi yahood yi dëkkuñu fa woon ñoom dañ leen a jële fu ne ci adduna bi dajale leen foofee léegi nag ñoom jullit ñoom ubbi nañ ko bañ koy ubbi booba ci atum fukk ak juróom-benn la woon jamono Seydina Omar la loolu yonent bi wax na ne loolu bu ngeen ko ubbee na ngeen xam ne loolu ci mandarga bis penc la bokk fathu baytul muqaddas waaw moom ci xadis bu njëkk ba moo njëkkoon wax ci loolu ci la ne yonent bi waxoon na itam benn ci mandarga yi bis penc mooy lu ñu wax lu mu tudde woon muutaan mooy deegu bari xeetu mbas moo xam ni day lu baree cay dee loolu am na yoon moom loolu saxaaba yi ak borom xam bi dañ ko firee woon li ñuy wax taaxunu amwaas jamono Seydina Omar benn taaxun boo xam dafa amoon moom lañ ko firee woon waaye xeeti mbas yooyu bari na lool mbas moo xam ne ñu baree bari ñoo ci faatu loolu bari na lu mu xew mooy lu mel ne lii xewaat nii rek ci corona bi loolu nag yonente bi waxoon na ne ci mandargay jeexuk adduna ak ne léegi adduna tukki ci la bokk
ci xadis bi ma waxoon léegi limaal na ca muutaanun yaxudu fiikum ka xuaasil ganami waaw da ko misaal ci jur gi léeg-léeg ñu am wéradi gu leen dikkal koo xam ne dañuy mel ne lu am lu génn ci seen bakkan rek ñu daal di faatu loolu nag ni mu leen di def noonu la wéradi yi am xeeti wéradi yoo xam ne ñëw di ko def nit ñi loolu it xew na kon ay yoon ndax am na saxaaba yoo xam sax ci taaxun Amwaas boobu ci foofu la ci lañ faatoo ku mel Seydina Muaz ak Abu Ubaydata ak Surahbil ibnu Xasanat ak Fadlu ibnu Abbas ibnu Abdul Muttalib ak ñeneen mi ngok nekk noonu faatoog Seydina Xuseynu ibnu Ali ibnu Abi Talib karrama allahu wajhahu loolu ci mandarga bis penc ci la bokk waaye yooyu mooy yi nga xam ne am na ba noppi moom lu mel ne itam fitna yu bare bari yoo xam day xew ci biir jullit ñi loolu it ci mandarga yooyu la bokk yonte bi waxoon na ngeen njëkkante jëf lu baax balaa fitna yaa ñëw ndax ay fitnaa ngi ñëw yoo xam ne day mel ne duusi géej duusi lëndëm gi maanaam lëndëm goo gis rek nga cay topp mooy gën a lëndëm jafe-jafe boo gis rek ba ca topp mooy gën a jafe baadiru bil amali fitanan ka qitaai layli lmudlimi teg ce ne yusbixu rajulu muminan wa yumsi kafiran wa yumsi muminan wa yusbixu kafiran yabiu diinahu bi aradin min addunia fitna yoo xam ne danañ àgg ci nit ki dana xëy nekkub jullit bu ngoonee mu mujj di yéefar nit ki dana gont di yéefar bu ca suba sa mu di yéefar maanaam dana gont di jullit ca suba sa mu di yéefar maanaam génn ci diine day yomb ci jamono yooyu loolu nag xewoon na ci jamono fitna yi xewoon ci diggante ginnaaw faatu Seydina Ousmane ak njëlbeenu Seydina Aliyu ak la xewoon ci digganteem ak Muawiyatu bnu Abi Sufyaan ak ginnaawam ak mboolem li xew loolu ay fitna yu bare bare xew na fi yoo xam ni loolu lay firndeel kon yooyu mooy yi nga xam ne ci gàttal yaakaar naa loolu mooy yi nga xam ne am na ba jeex moom yi ci des nag moom day xew te jeexagut nga xam ne waxtu wu ne ñu gis ko loolu yu bare bare la moom it lu mel ne xawaari ji nga xam ne moom am na xadis yu wax ne ci mujjug jamono la ñuy feeñ yaxruju axira zamani qawmun axdaathul asnaan sufahaul axlaam yaqra'uuna alqur'ana laa yujawisu taraqihim yaquluuna min qawli xayri lbariya yamruquuna min addiini kama yamruqu sahmu min aramiya mooy ay nit ñoo xam ni ay gone la ñuy doon waaye seen xel demewut noonu dañuy jàng alxuraan waaye alxuraan ji jàng génnut seen put gi am na beneen riwaaye boo xam ne daa xam ne boo dend ak ñoom di jàng da ngay xeeb yow sam jàng alxuraan boo dend ak ñoom di julli da ngay xeeb sa julli waaye ñoom li ñuy wax it mooy wax ju baax lay doon yoo xam ne ci waxi ngën ji mindeef lay doon sallallahu alayhi wa sallam waaye ñoom bokkuñ ci diine ji yamruquuna min ad-diini kama yamruqu sahmu min ar-ramiya ndax ñoom mooy ñi nga xam ne takfir nit ñi yu dem noon xawaari ji am nañ seeni melo yoo xam ne am na téere sax yuñ ci tarif yu bare mi ngoog kon loolu it ci mandarga yi mujj jamono ci la bokk te loolu feeñ na ñoo xam ne ñëw wax ne moom mag ñëpp a yéefar lañ nga xam ne yow moom maanaam tarixa tijaan ak xaadir ak murid ñëpp yéefar lañ ñaan yow buñ la gisee nga yor kurus ñun la yow yéefar nga tey bu fekkee ne da ngaa ñaan ci barkeb rasul ñu ne yow yéefar nga yàgg sa sëriñ ak boo dem seen waa kër gépp nag yéefar ngeen réew mi itam yéefar lañ ndax atte bi ginnaaw du atte bi lislaam te nit ñoo leen wateel kon ñoo waa réew mépp yéefar lañ dañ leen a war a faat parce que déggin yu doy waar yooyu loolu mooy déggini xawaari ji te loolu am na moom ba feeñ ba fés ba ñëpp gis ko mi ngoog ak yeneen ñoo xam dañuy woote ak yonent loolu it ba tey am na lu ca am lu baree bari ak lu mel ne tey volcan boo xam ni maanaam sawara boo xam dafa feeñ ca Xijaas wetu
volcan boo xam day génn sawara boo xam day tàkk loolu yonte bi junjoon na ko te loolu feeñ na wax nañ ne ci atum juróom benn téeméer ak juróom fukk ak ñeent ca la feeñoon kon yii ba léegi daanaka mooy ay mbir la yoo xam ne moom feeñ na ba noppi ba tey bokk na ci yi nga xam ne nag moom tàmbali na maanaam ci alaamaat al wusta la dugg mooy yi nga xam ne feeñ na xëy na ba mu feeñee sax yëgul lool waaye ñi ngi koy dund moom yooyu nag bari na moom it bokk na ci yonente bi waxoon na ne ci mujjug jamono danañ gis ay jëmm yoo xam ni ay góor yoo ay gaay yoo xam ni dañuy yor ay yar di ci dóor nit ñi ñoom dañuy xëy ci merum yàlla di gond ci merum yàlla xadis boobu imaamu ahmad moo ko nettali wax ne yakunu axira zamani rijalun maahum siyaatun ka adnaabil baqari yaxduuna fi saxatillahi wa yaruxuuna fi gadabihi maanaam ay gaay yoo xam ne dañuy yore yar yoo xam ne ngir dóor nit ñi rek moo ko tax a jóg loolu moom fi ne nii yow day wàqee boo xam ne ñëpp ko gis moom adduna sépp a ko am nga xam ne moom adduna si ne maanaam dafa bokk ci doxalinu ni jamono tëdd fi ne nii waaw ñu wut police ak gendarme boo xam ne ñoom dañuy yor ay liif ngir kuñ jàpp dumale ci loolu nag mën na koo tekki mën naa am muy leneen tax waaye nii la xadis bi tëddee moom tekkiwul itam ni mboolem kuy liggéey ci police kii rek dañu baaxul loolu tekkiwul loolu waaye nag bari na ci nag ñoo xam dañuy tooñ moom mu am na ci waaw waaye yonente bi lim ci wax nii leer na mooy ñi nga xam dañuy xëy ci merum yàlla di gont ci merum yàlla nga xam ne seen dund gépp ci merum yàlla lañ ko def mi ngoog loolu xadis yu bari rot na ci di wax loolu kasratul haraji yonente bi waxoon na ne bokk na ci mandarga bis penc mooy bu ñëwee ba faatu bari dee bari loolu it xadis yu bari rot na ci am na boo xam ne wax ne walladi nafsi bi yadihi laa tadhabu dunya xatta yatiya yawmun laa yadri alqaatilu fii ma qatala wala almaqtulu fii ma qutil fa qiila kayfa yakunu dalika qaala alharaj daane alqaatilu walmaqtulu fi nnaar loolu xadis yu bari moo ci roon ak riwaayaat yu bari bari yonent bi wax ne bis penc balaa taxaw balaa adduna tukki da ngeen gis dana àgg ci jamono joo xam ni dee day bari nga xam ne nit dana rey nit te du xam lu tax mu rey ko fi ne nit it danañ ko rey te du xam ne moom lu tax ñu rey ko moom fi ne du ko xam loolu gis nga kamikaze yi xew nga xam ne tey nit ku takk ay bombam dugg ci jàkk wala mu dugg fenn faat ña fa ne ñëpp nga xam ne waa ji ñu faat moom boo ko noonu lu tax nga faatu yow fi ne moom du ko xam moom loolu nag ak moom mbir la yoo xam ne doo bokk ci alamaat yi nga xam ne ñu ngi koy dund te jeexagut waaw maanaam xërëj bi mu wax nag muy barik faatu al xërëj yonent bi doo xam ne mooy al qatl maanaam barik faatu barik dee loolu moom fi mu ne nii rawatina téeméer at yi moom seetlu nañ ko ñëpp a gis xam ngeen am na guerre mondiale bi njëkk a am nga xam ne 10 millions ak juróom ñoo ci faatu ci doomu aadama loolu guerre mondiale ba ca topp 10 millions ak juróom ñoo ci faatu noonu nga ko toppee guerru Vietnam bi boobu moom 3 millions moo ñoo ca faatu mi ngoog ba ci xeex yi ci topp yëpp ba ci xeex Irak bi nga xam ne moo mujj nga xam ne lu ëpp millions yi nit faatu nañ ci ba ci xeex yu mujj yi nga xam ne moo xew ci réew yi naar yeeg maanaam lii faatu moom yàlla kese moo ko xam bokk na ci mandarga yi yonente boo xam ne ci mandarga yi jeexug àdduna ci la bokk mooy amaana mooy kóoluteef wóor kenn du ko defati dootu bari bokk kóoluteef maanaam nit ki ku wóor koo xam ne loo ko dénk na nga ko dénkee woon noonu nga ko fekkewaat boo ko jël si loolu moom lu néew lay doon saa yu néewee ba nga xam ne daanaka kenn wóoratul rek xam nga jamono yonente bi boobu daanaka nit ñi boog maanaam ñi nga xam ne ñoo baaxul wala ñu am mbon ñu néew dañuy doon nga xam ne dañu leen di wàññi waaye bu ñu nee nag ba ñi bon ëpp ñi wérut ñi nga xam ne wóoruñu ñi nga xam ne tey seen dara wóorut lu bu ñu nee ba bari loolu ci mandarga bis penc ci la bokk mandarga yi jeexug àdduna ci la bokk
mi ngoog loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci xadis yu bare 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 moom it waaw ida duyiati ida us mi ngoog duyiati al amaanatu fantadri saa loolu wax na ko amaana mooy koluteef wóor bu ñëwee ba kenn wóorul nga xam ne nit ki moom koo wóolu ba dénk ko moo xam alal nga ko dénk wala lay wax mu siiwal wax ja bu dee alal mu jëfandikoo ko te loolu moom dañ ca àgg maanaam ñoo ngi koy dund moom lii moom mandarga la moo xam ne dañ ko dund ne tey lii benn ay di wax ne moom lu mel ne xaalis moom àgg nañ foo xam ne nit ku ne ku ci njëkk a yem maanaam boo doon dénkaan wala dara ka ci njëkk a yem moom day jàppale lii xéwal gu ko yàlla indil doon nga xam ne moom nu mu ko jëfandikoo rek lay seet bokk na ci mandarga yooyu nga xam ne yonte bi waxoon na ko te muy yoo xam ne am na te jeexagut ñu koy dund mooy li mu wax ne da ngeen dem ba yéen jullit ñi ngeen di topp yahood yi ak nasaraan yi lu ñu def ngeen def ko ba buñ duggoon ci paxum mbëtt sax ngeen dugg ci ak ñoom loolu ak si nañ ci jullit ñi toppandoo yéefar yi rawatina yahood yi ak nasaraan yi lu ñu def ñu def ko ci lépp ci wet yëpp itam loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko te agsi nañ ci waxoon na ne laa taqumu saatu xatta taaxuda ummati bi axdi alquruni qablaha shibran bi shibrin wa diraan bi diraain am na beneen boo xam ne la tattabiunna sanana alladina min qablikum shibran bi shibrin wa diraan bi diraain xatta law daxalu fi juxri dabbin la tabaatumuhum xadis yu bari rot na ci nekk noonu itam bokk na ci mandarga yi mooy ida waladatil amatu rabbataha yonte bi waxoon na ko nit ki jigéen joo xam ne day jur ab sangam maanaam day jur nit te kookee mu jur moo xam góor la wala jigéen waaye tegu ko fen woyofal ko loolu ci mandarga bi si penc la bokk donte am na neen nu ko borom xam yi firee itam xadis bi yeneen firi yi ci bari bokk na ci mandarga itam mooy waxoon na ne jamono dana dem ba ay nit ay jigéen danañ solo ba noppi rafle kaasiyaatun aariyaatun loolu ba tey moom àgg nañ ci wa nisaun kaasiyaatun aariyaatun mumilaatun mailaatun ruusuhunna ka asnimatil buxtil maila la yadxulna aljannata wala yajidna riixaha wa inna riixaha la yujadu min masirati kada wa kada loolu yonte bi waxoon na ko wax ne dañ dem ba jamono joo xam ni dafa xam ne sax ñaari nit ñi ma njëkkoon wax borom yar yooyu ci xadis boobu lañ ñëw waaye dajaa teg ne ñaari ñooñu man gisuma leen waaye danañ ñëw ay nit ñoo xam ne dañu yor seeni yar di duma nit ñi ak ñoo xam ne ay jigéen la ñuy doon dañuy solo ba noppi rafle jeng ba noppi di jàngal nit ñi nga xam ne seeni bopp day mel ne jigéñub gileem xam nga loolu mu agsi nañ ci maanaam lii jigéen ñi teg seen bopp yi nga xam tey buñ ko tegee moo jigéñub gileem ni ko rasul lay waxee ka asnimatil buxti benn lañ sadaqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na itam ne dara maanaam bu ngeen gisee sàmmi arab yi nga xam ne ay sàmm rek lañ xam ñu dem di tabax ay tabax yu kawe xam leen ne bis penc ba tey soreetul te loolu agsi nañ ci wax na ne wa an tara al xufaata al uraata ruaata shaati yatataawaluuna fi l bunyaan ñi nga xam ne sàmm rek lañ xamoon sàmmi arab yi buñ demee bay tabax yu kawe yu yëkkatiku yu njoole jëm kaw di ca gën a ëppalante boole ci yatataawaluuna kenn ku ne bëgg say tabax gën a gudd te loolu boo seetloo réewi naar yi fi na ni moom ci ñi gën a ñi waa naati xaatu saxaab dañ ko tabax mooy tabax yoo xam ni day xaw a laal niir yi loolu ba tey yonente bi waxoon na ne dana xew yooyu ci mandarga yi nga xam ne ci digg bi lañ bokk ci la bokk te mooy yi nga xam ne day feeñ waaye diggam ak bis penc diggam ak adduna tukki moom dana sore ba tey waxoon ne bokk bu limoon na ci taslimul xaasa mooy buñu demee ba yow ñi nga xam rek ngay nuyu loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadisu sayidna abdullah ibnu mas'ud dafa am benn waay bu ñëw nuyu ko ne ko asalaamu alayka yabna mas'ud nuyu ko moom kese ci biir nit ñi ibnu mas'ud ne lii de mooy la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon wax mooy bokk na ci mandarga yi tukkiteel adduna nit ki romb ci biir jàkk
def ko yoon génnaat ci beneen wet ga te du fa julli loolu ci la bokk. daat ne bokk na ci itam nit ki di nuyu ñim xam rek bàyyi ñim xamul ñaari yëpp ak si na jàkka yi xam nga ay yoon la daanaka léegi nit dana ci dugg ba génn ngir visité ko ak xool rafetaay beeg yu dema noonu te loolu danañ ci ñëw léegi moom it ci mandarga la waaye bii mujj wax itam mooy nuyu ñi nga xam rek koo xamul doon nuyonteeg moom loolu moom bu doon ci bu dee feeñoon na ci jamono Seydina Abdullah ibn Abbas itam fi ne nii la gën a feeñ kon loolu it ci mandarga yi tukki maanaam jeexug adduna ci la bokk. nekk noonu commerce bu bari ba jigéen ñi itam di ànd ak góor ñi commerce loolu yonent bi waxoon na ko sallallahu alayhi wa sallam waaw loolu yi ba tey ci mandarga yi bis penc ci la bokk ma fusuwu tijaarati xatta tuina al maratu zawjaha ala tijaarati da ngeen dem ba gis jigéen soxna di jàppale borom këram ci njaay mi ngir barik njaay waaw loolu nag moom it yaakaar naa ci mandarga yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci la bokk shahadatu zuur waxoon na ko mooy seede loo xam ne li nga seede moom dara du ci dëgg seede loo xam du dëgg loolu wax na ne bokk na ci mandarga yi nga xam ne day wane jeexug àdduna nekk noonu dëgg ñëw nga nëbb ko bañ ko seede nga war a seede te lay dëgg nag nga nëbb ko loolu it ba tey bokk na ci mandarga yi bis penc bari réere diine ak réere yàlla ne ba ñi ëpp ci nit ñi daanaka xamuñu dara ci mbirum diine nga xam ne yeneen mbir la ñuy xam moom mbir mu ne mën nañ ko xam waaye mbirum diine moom duñ ci xam dara loolu yonent bi boole woon nañ ko ci limaale woon na ko ci limaale woon daana wax itam ne mooy nay itam ak dogu mbokk ak nit koo xam ne day dëkk ak nit maanaam dëkkaale gu ñaaw te du rafetal dëkkandoo gi ak ku ñaaw téef itam bu baree ak lu mel ne am na xadis boo xam ne itam dikk na ca ñi nga xam ne ñooy ñu baax te ragal yàlla ñooñu ñu féetal leen suuf maanaam ñu teg leen ci suuf jiital ñi nga xam ne ragaluñ yàlla te am ñu solo loolu it yooyu yëpp boo gisee mandarga la yoo xam ni borom xam mi dañ koy lim ba ay téeméer ak nangam moo tax yaakaaruma ne lépp dana ci xaj xanaa ñu lim nii ba keroog bu jeexul ñu mottali ko ci jataay bee di ñëw ba tey bokk na ci yi nga xam ne yonent bi waxoon na ko ne moom day tegtale jeexug àdduna mooy jamono dana ñëw li mu wax ne la yatiyanna ala nnaasi zamanun la yubali al maru bi ma axada al maala amin xalaalin am min xaraam jamono nga ñëw boo xam nit ki du seet nan lay def ba am alal ndax ni mu ko amee lew na wala léwul loolu du ko ci xool day seet nu mën a amee rek xam nga loolu moom it ci mandarga yi nga xam ne mi ngi feeñ te jeexagut ci la bokk na ci itam li mu waxoon ne li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon itam ne nit ñi bañ a génn asaka wala buñ koy génne seen xol du ci sedd loolu ba tey yonente bi junjoon na ko ak itam jàng xam-xam te yàlla taxut maanaam doo jàng ngir yàlla ndax na nga ko jàng ngir yeneen i mbir ngir bëgg a siiw ak ngir bëgg ñu xam la ak yu deme noonu loolu ba tey bokk na ci mandarga yooyu bokk na ci itam mandarga yi yonent bi waxoon ne bokk na ne ci mandarga bis penc la mooy nit ki dog ndeyam jiital soxnaam ci ndeyam loolu nee na fu ngeen ko gisee xam leen loolu itam ci mandarga yi jeexu ko àdduna ci la bokk na ci ba tey jegeeñal gën a fonk say xarit te soril say wayjur sa baay maanaam ak say wayjur nga gën a fonk say xarit ci ñoom loolu yonent bi wax na ne itam ci mandarga yi jeexu ko àdduna ci la bokk na ci mandarga yi jeexu ko àdduna itam ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax mooy nekk ci biir jàkka di coow di waxtaan ak coow leen loolu it ba tey mujjug jamono dana bari bokk na ci li mu waxoon it mooy dañ dem ba jëmmi jamono nit ñi ki ñuy teral duñ ko teral ngir yàlla waaye dañ koy teral ngir moytandiku aw ayam ngir ragal ko
loolu it ba tey ci mandarga yi yooyu nga xam ne diggam ak jeexu àdduna maanaam am na diir ci la bokk na ci mandarga bis penc itam maa naan sàngara gu bari ci biir jullit ñi nag dana dem ba nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ne dañ dem ba jullit ñi dañuy dootuñu moytu sàngara dootuñu moytu njaalo waaw man dañ koy daganal sax boole ci la yakunanna min ummati aqwamun yastaxilluuna alxirra walxarira walxamra walmaazif dañ dem ba jëmmi jamono nee na ñu gis ñoo xam dañuy daganal sàngara daganal dégg nga njaalo daganal jumtukaay misigi jumtukaay yi nga xam ne ci la ñu waye loolu ba tey ci mandarga yooyu ci la bokk na ci mandarga yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko ba tey itam mooy nit ki dem ba dañuy àgg ci ay jafe-jafe yoo xam ne nit ñi dañ dem bay ñaana faatu nga xam ne ñi nekk ci seeni bàmmeel ñoo leen di gën a am jàmm ñoom ñi nekk ci kaw suuf loolu ba tey xëy na bu fekkee feeñagut dëgg-dëgg itam am na ci yu feeñ moom ba tey nit ki xëy suba doonub jullit gont doonub yéefar loolu waxoon naa ko léegi loolu ba tey ci mandarga yi la bokk ba tey jàkk yi itam yonte bi wax na ne danañ dem ba di ko rafetal comme ni ñuy njamee yére yi xam nga yére yi dañ njam yi ñu koy defal nga xam ne léegi mooy li ñuy wax demine rek nga xam dañ koy ñaw def ko ay xeeti demine yoo xam ne yonte bi wax na nag loolu ni ñu koy defee ci yére yi xeeti njam yooyu xeeti demine yooyu nee na danañ dem ba di ko def ci jàkk yi loolu ba tey laa taqumu saatu xata yatabaha annaasu fi lmasajidi loolu yonte bi wax na ko ak la tuzaxrifunnaha kama zaxrafaha alyahudu wa nasara mooy deen ko rafetal jàkk yi di ko rafetal comme ni yahudi ak nasaraan yi defe seeni jàmmukaay yàlla day demit ba di ci puukarewu ci jàkka xam nga jàkka moom néeg la boo xam néegu suñu borom la néeg yi ci des waruñu koo gën a rafet moom waaye nag yenn defar yenn taar yu ëpp yi loolu ak yenn rafetal yu ëpp yi loolu xam nga kenn moom lislaam santaane wu ko waaw te loolu moom feeñ ne moom fi ne moom dëkk bu ne sa yitte mooy jàkka ji nga am moom keneen amu ko bu defee da nga ci jéem a def loo man ak loo mënut mu ngoog loolu ba tey ci màndarga yi mujjug jamono ci la bokk ak jeexu àdduna yéen tamit sax am na xadis bi ma wax ne ida zaxraftum masajidakum wa xallaytum masaxifakum fa damaaru alaykum suñu demee ba seeni jàkk ngeen di ko taaral ak rafetal ak def ay xoy-xoy ay rafet-rafet kaamil yi itam ngeen di ko laxase ak di wërale ay yu rafet yooyu nga xam ne kaamil bi da ngay fexe ba mu rafet rek waaye jàng yitteelu ko xam nga kaamil moom jàng tax ak jëfe li ne ci biir kaamil bi donte nag waruñu ko bàyyi mu ñaaw wala mu sàggane ko loolu moom jaaduwut waaye rafetal gu ëpp gi rafet yu ëpp yooyu loolu yéen bi wax ne bu ngeen ko gisee rek xam leen ne fa damaaru aleykum tuskare moo ci topp yéen bi wax na ne loolu ni muy amee jàkk yi noonu lay amee ci kër yi dañ dem ba kër yi itam ñu di ko njam di ko suy di ko rafet rafetal yoo xam ni day mel niñ koy defee ci yére yi wax ne laa taqumu saatu xata yabni nnaasu buyutan yuwashuunaha washyal maraxili loolu moom it moom agsi nañ ci bu baax a baax a baax wax na ne itam bokk na ci lii wane jeexu àdduna mooy dënn yu bari xam nga dënnu léeg-léeg da am raad ak saaiqa bokkuñu saaiqa mooy courant bi muy àndal nga xam ne mën naa rey nit loolu bari na lool ak li muy rey it kenn xamu nu mu toll fi ne nii loolu ci maanaam gi mu jug jamono ci bokk mbind mu bari itam ay téereeg yu tasaaroo loolu ba tey yonent bi waxoon na ko te loolu moom agsi nañ ci ba tey bokk na ci yonent bi waxoon mooy wuute alal ci saw làmmiñ loolu moom bari na loolu nag borom xam-xam bi dañ koy tekki dañ koy séddale ñaar am na ci benn wàll goo xam ne ko dagan la moom te mooy jàngale ñu lay fay xam nga loolu yaa ngi am alal te ci sa làmmiñ nga ko defee te loolu mooy méccam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi tabliix la ko suñu borom
dénkoon mënees na caa roye ginnaaw masalan jàngale alxuraan xam nga loolu métier wax la waaye nag am na yeneen maanaam li yonent bi doon wax ne ci mujj jamono la ci lay feeñ mooy wut alal ci saw làmmiñ nga xam ne tagg nit wala wax ci moom ngir mu jox la ku la waxut nga xas ko ba wala nga fexe ba ñaawal ab deram wala yu dem noonu loolu yonent bi moom waxoon na ne ci mujj jamono ci lay xew sa yakunu qawmun yaakuluuna bi alsinatihim kama taakulul baqaratu min al ardi waaw loolu moom xew na téere yu bari loolu waxoon naa ko léegi waaw dañ dem jamono joo xam ni jàng dana bari waaye dégg te ticc loolu moom Sëñ Tuubaa dégg na daana ko wax sax jàng dana bari waaye te dégg te ticc maanaam dégg liñ jàng duñ ko def fuqahaa yi de daanaka fiq dafi jóge ak lu mel ne ñu dem ba yonent bi wax ne bokk na ci mandarga yi jeexuk àdduna mooy dañu dem ba xam-xamu diine dee su ko jëlee ci gaa yu baax yi war a jàngale ñu doy waar ñi nga xam ne tey nit ñu suufe lañ ñoom ñooy wax nga xam ne xamuñu dara ci diine boole ci loolu inna min asrati saati an yultamasa al ilmu inda al asaghiri loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax bokk na ci mandarga yonent bi wax ne tam mooy deegu bette nit ku jëkkee ko rek fi mu ne nii di wax mu daal di faatu xam loolu bari na dee xam nga ca bu njëkk daa mel ne maanaam dee yu bette noonu bariwuloon jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bokk na ci mandarga bis penc itam mooy dee yu bette yi day bari te mooy xol bu taxaw ne boo seetloo gis nga xeeti deewin wu ne léegi ngay gis waaw nit kuy maanaam moom deewin wu ne daal la ñuy gis fi ne moom waaw dee ku gaaw gu ne nit ku nekk ci mpox ba mu yàgg rek mu toog faatu boo demee ci lu mel ne internet bi da ngay gis yu demee noonu nit kuy kuy football wala yooyu nga jekkee mu tëdd rek faatu wala nit kuy waxtaan nii ci jàkk ba mu yàgg mu jekkee ko faatu wala ko xutba di xutba ba mu yàgg mu jekkee ko faatu loolu mu bari na suñ kilifa yi lu mel ne Sëñ Abdourahmane mi mu borom Daaru Muxti moom ci julli la demee maanaam ci julli gi ci la génn àdduna yu mel noonu bari na yonent bi bokk na ci yi mu waxoon ne itam ci jeexuk àdduna yu koy tegtale mooy jamono day jege waaw yataqaarabu zamaanu waaw mooy jamono day jege maanaam am na beneen xadis boo xam ni dafa wax ne sax laa taqumu saatu xata yataqaaraba zaman fa takuna sanatu ka shahri waaw wa shahru kal jumaati wal jumaatu kal yawmi maanaam at mi day mel ne wenn weer ci yow weer wi mel ne benn ayu bis ci yow ayu bis gi mel ne bis ci yow bis bi mel ne benn saa ci yow benn waxtu loolu agsi nañ ci maanaam jamono joo xam ne dafay jege loolu mën naa doon ci anam yu bare bari waaye agsi nañ ci moom loolu moom ku seetlu rek gis na ko waaw loolu barkeb jamono yi ci boobu fi ne ba jamono amatul barke boobu parce que temps li nga ci mën a def ci bis bi daanaka bëreetul loolu boo ko seetloo xëy na barke bi la yàlla dindi loolu la yenn borom xam yu wax am ñu ne xëy na li ci yonte bi doon junj mooy jokkookaay yu yomb yi nga xam te loo waroon a dox weer tey nga mën ko dox ci ay minutes ndax da nga koy woo rek mu wuyu la mën ngaa sax gisanteeg moom ka ngay jokkool am na ñu ne maanaam suñu borom coom day wàññi fan yi xam nga jumtukaay yu bees yi moom gàttal na bis yi lool gàttal na jamono ak yu demee waaye lu mën a xew loolu yonte boo xam ne ko te moom bokk na ci mandarga yi nga xam ne dañ koy dund tey jeexagut yonte boo xam ne bokk na ci mandarga bis penc mooy bu ñu nee ba ruway bi da di wax ruway bi da dañ ko laaj mooy kan mooy as-safihu mu ne as-safihu yatakallamu fi amril aam mooy nit koo xam ne am xelam demewut noonu ba noppi muy wax ci loo xam ne ñëpp bokk lu soxal askan wépp mu ci wax loolu moom agsi nañ ci moom wax sa xalaat yi bi ñu tàmbalee nga xam ne benn waay boo xam ne
mën naa bañ a xam ci li ñuy wax dara woote laaj li ngeen di wax ñu ne ko nangam mu tàmbali di wax ay wax yoo xam achef yi waaye lu mën a xew loolu moom ñu ngi ko gis moom bu njëkk dafa am ñoo xam ni maanaam xabaayil yi jamono yooyu yonente bi sallallahu xabaayil yi ñoo amoon te cheikh qabila bi mooy wax ak kilifa yi waa qabila waaye ki nga xam ne tey xelam demewul noonu wala mbir mi xamu ci dara du ca wax waaye fi mu ne moom noonu moom la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñoo na yonente bi waxoon na dañ dem ci jamono joo xam ne kii gën a baaxu dund gën ko neex mooy Luka ibnu Luka ibnu Luka mooy waaju tekkiwul dara rek waa ji gën a saay-saay gën a ñaaw jikko gën a bon mooy gën a neex ak dund loolu ba tey moom yonte bi waxoon na ko te agsi nañ ci yonte bi waxoon na itam ne dañ dem ba nit ñi jàkka yi dañ ko jàppe ittixaadul masajidi turqan loolu waxoon naa ko léegi agsi nañ ci mooy jàkka joo xam ne nga fay ñëw xool dem te doo julli ñaar rakka wala visité yi ñu visité jàkka yu rafet yi rawate na loolu moom feeñ na nekk noonu waxoon na ne dañ dem ba jamono balaa bis penc ci taxaw dañ dem ba am soxna jafe ndax can yi mooy seer waaye dana wax ne itam dana yombaat ba nga xam ne day mel ne doo ci def dara ci soxna si ñaar yëpp dana fi xaw te lu ñaar yi boo seetloo lu ci ne mi ngi xaw ñaar yëpp a ngi xaw donte moom jeexul waaye ñaar yëpp a ngi xaw marché yi jege ba tey loolu yonte bi wax na ko bu ne ba marché yi jegente loolu waxoon nañ laa taqumu saatu xata tadhara al fitanu wa yaksura al kadibu wa tataqaaraba al aswaq marché yi jege nag am na ñu ne mooy maanaam prix yi waxtu wu ne mën ngaa xam prix marché bi la ñuy jaay ca Touba ak la ñuy jaay ca Amérique la ñuy jaay fu ne mën nga ko xam léegi moom am na ñu ne loolu mooy la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jublu am na ñu ne mooy dem ci marché yi day jege tey mën ngaa jóge fii ci suba gi gontu ci marché boo xam ni ma nga ca beneen continent waaw ca Amérique mbaa Europe mbaa feneen ak feneen am na ñu ne loolu lañ jublu am na ñu ne tey am na ñu ne prix yi dañuy jegente ndax marché bu ne day xam la morom ja nekke waaye lu mën a xew rek yonent bi moom ni mu ko waxoon rek daa agsi moom mooy marché yi jegente bokk na ci li mu waxoon itam ne bokk na ci mandarga yi jeexuk àdduna mooy xeet yépp ñëw songu jullit ñi yushiku an tadaa alaykum yushikul umamu an tadaa alaykum kama tadaa al akalatu ila qasatiha ni mbooloo di siqi ab palaat di xewlu dañ dem ba xeet yi ci des defe ko noonu jullit ñi siq leen di jëfandikoo seeni xewal te duñ ci man dara loolu moom it agsi na ni ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxee dana dem ba itam nit ñi an yatadafaa ahlul masjidil imamata mooy ñuy sànnente julli gi kenn du bëgg a julli xam nga loolu moom agsi guñ ci moom maanaam ku ñu wax kaay jiite mu laa sëñ bi man jégal ma duma mën a jiite loolu agsi na ci noonu murid yi moom murid yi moom léeg-léeg nga gis ci raay murid boo xam ni dañ sonn lool ci kenn jiite ku ñu wax mu dellu gannaaw waaye bari na bërëb yoo xam nit nag nit ñi moom dañuy bëgg a jiite moom kenn ku ne moom yitteem di wax ne ginnaaw taba jàkka ji maa fi def nangam ak nangam maa koy jiite loolu bokk xëy na mu bokk ci mandarga yi nga xam ne maanaam ak seegu dëgg xëy na yonent bi waxoon na itam bokk na ci mandarga yooyu yi nga xam day wane jeexuk àdduna mooy ki gëm yàlla dëgg lu mu gént da koy gis lu mu gént da ci teg bët wala bokk na ci mandarga yi mujjug jamono wax na ne ida iqtaraba zamanu lam takad ru'ya al muslimi takdib wa asdaqukum ru'ya asdaqukum hadithan wa ru'ya al muslimi juz'un min 45 juz'an min an-nubuwwa gént ci ak nubuwwa la bokk ak nubuwwa buñ ko xaajee ñeent fukk ak juróom benn bi gént la mujjug jamono nag ñi gëm yàlla da leen defal tawfeex li ñuy gént dañ ci rek seen bët mbir yi xaw yu ci bare dañ koy gént xam ko te bu ñëwee nañ ko gisee woon noonu lay demee loolu nag am na nu ko borom xam-xam mi daa firee wax na ne xëy na
ñoom wéet gi ñuy wéet ci lu baax loolu tax yàlla di leen xéewale loolu xëy na yeneen i wax itam yu bari bari wax nañ ko ci wax ju amut mu ci jamono bokk na ci li koy màndargaal mooy wax ju amut mooy nit koo xam day wax li muy wax dara amu ci loolu fi mu ne nii moom ci yi ñuy dund la bokk moom rawatina internet bu doon téeméer moom juróom fukk yaak nangam ak juróom-ñaar fukk wala juróom fukk yaak juróom yi ci ne dara amu ci cëslaay dara wéru ci boo ko toppee du maanaam du mujj fen yonente bi nag loolu waxoon na yakunu fi axiri zamani dajjaluuna kaddabuuna yatuunakum min al ahadith bi ma lam tasmau antum wala abaukum waaw nee na mujj jamono danañ gis nit ñoo xam ne ñu ñima yàlla ñoo xam duñ wax dara lu am te dañ leen wax xibaar yoo xam ne mosu leen ko dégg seeni waajur mosuñu ko dégg nga xam ne moom ci ñoom nga ko njëkk a déggee waaw yonte bi nag dara wax ne ñooñu da nga leen di moytu bokk na ci li yonte bi waxoon ne bokk ci màndargal mujj jamono mooy tanaakur mooy nit ñoo xam ne dañuy nekk di jëfalante duñ xamante kenn du ci xam sa morom yaakaar naa ak kasratu zalazili mooy tremblement day bari tremblement de terre mooy yëngu suuf si xam nga day yëngu bu yëngoo nag bu dee ci bërëb boo xam ne ab dëkk bi daal tabax yëpp ay daanu xam nga loolu dana am fu mel ne asi bari na fa lool ak réew yu bare loolu moom na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe noonu la demee laa taqumu saatu xata yuqbada al ilmu wa taksura zalazilu yaakaar naa mën nañoo taxaw foofu wala ma jeexale ko maanaam bi mu wax ne dañuy dem ba jigéen ñi ëpp góor ñi loolu lépp maanaam mboolem mi yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam lii nii mat na borom xam dañ koy lim ay ñaari téeméer ak nangam dañ ko ci lim waxoon na ne mujj jamono aw ñaawteef day bari waaw nga xam ne nit ki dañ dem ba nit ñi sëy ci bëccëg ci digg mbedd mi maanaam foo xam ni nee na kay gën a baax mooy wax ne ñii mënoon nañoo suturaal li ñuy def ñii mënoon nañoo dugg feenee waaye kenn du leen aaye te loolu am na mi ngoog ak yeneen yoo xam ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tuddoon na ko te nam ko waxe woon noonu la amee xam naa mën nañoo taxaw foofu bii di ñëw nu àggale indi itam yi nga xam ne mooy al alamatul kubra yi nga xam ne foo ko gisee moom ay at yu néew moom mbir ma jeex yooyu it wax naa ne ay xaaj la ñaari xaaj la am na ci yoo xam ne mën naa am ay at yu xaw bari ñeent fukk jëm juróom fukk waaye yee ca des nag yee ca toppaat nga xam ne mooy ya mujj nag moom nga xam ne fa nañuy tëje bunti tuub moom yooyu moom foo ko gisee moom ay fanay ciy des moom mbir mi jeex yan yàlla musal ci fekke loolu yooyu moom fekke ko adduna jërë ko waaw yàlla musal ci loolu yaakaar naa mën nañu taxaw foofu fekkee kii ñu def ñaan bismillah def ñaan aoudu billahi min alshaytani irajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim